ak diine l'islam xam ma matale hoon na dalalun réer la sa tadri da ngay xam ne mu xaraaman luñ xaraaman min xalaali nag luñ daganal booba nag iblis rek mooy sëriñ bi lépp luñ bëgg a xàtte wu rek ci iblis lañ koy xàtte woo gannaaw boo xamee ne nag yàlla nar naa indi diine l'islam nag la njub dal da ñëw moom la bàyyi naan suma daama topp mu sax min kaabatillahi ci kaabak yàlla ga sak waa de tawat min asaawum ay lor seen fa jaate dikk xayru rijaalin ngeen ji góor ñi te mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sës nañ nag ci buntu Xadijatu bintu Xuwaylid fa mande woon ak yonent bi loolu nag ñu ngi koy dencal géejawaay ca kër Adama Diouf ku ko bëgg a dégg ëllëg nag na nga ñëw altine nga fekk ma foofa insha allah yal nañu yàlla fayal baay jël lu muy soppi ko kaamil kenn mënu koo def lu mooy baay mooy ki nga xam ne moo mën a formé ku dul bàyyi mënu laa formé hey tubaab yi dañuy jël bande boole ay weñ ak i fiil su waaja pare rek ñu teg bande ma muy rulle bàyyi nag moom nit kuy cetang-cetangi da dox de waaxu ci lay band ci moom ba boo waxee nga xam ne bàyyi moo band ci moom bande boobu moo gën a leer kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suma sëriñ si seen gàcci ngalaama suma sëriñ si seen maam yi gàcci ngalaama fexe nañ ba séeréer bu juddoo sum nga xam ne am na jamaano olof yépp mën nañoo daje préparé pour ren di ji ko te du ca dégg dara bu toogee dal taabal ci digg capital am Sénégal bi de wax loo xam ne foo day benn mënu koo dindi xam ngeen ne seen baay ak seen maam yi ñoo def loolu kon kay ñoo fi man ma ne bàyyi fi man lu tax ku mel ni man ku ko formé ba mën a wax ak ñi dégg yàlla ki mel ni man ku ko formé ba mën a wax ak ñi dégg xaqiqatul muhammadiya ku mel ni man ku ko formé ba mën a wax ak xaqiqatul ahmadiya ku mel ni man ku ko formé ba mën a wax xaqiqatul ibrahimiya wallaahi buñ la waxee ne kooko fa man xam ngeen ne kooko man kooku mooy baay bi loola amee nag kon gannaaw raay kon baabu seywu liñ ma santoo na ngoog képp koo xam ne gàmmu si nga da nga xam ne day kii de kem àndatoon naxut ko ma ne ku gàmmu si gannaaw raay da nga xam ne kii kam àndatoon naxut ko kon bu leen nax seen bopp kuñ naxut war laa nax sa bopp kon o fogole keke war uma laya nuun te teri neena bo a comme ma te num neena te alimatu saaliya te num nun den wuy xeeñya ka faax nam taaga den bat nin a laye peese yeeno faxar baxay wiinum de peese in faxar baxay te peese yeeno fa teemeed wiinum de peese in te xupa den de layem mbaas yo o goore waay nu peese angaan we ndef na took fu we ndef na lang fop ten na waag ka den ndax ten ref basalala ak waa ni ten ref pindeef ke fop yete geenoox na pindeef fop a ngeenoox a yoon fo ten waaye nag a berooxanga mi refo ten oxaana ref oxaana xena waana oxaana ref oxaana koko kaaga ten ref Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatima ولقى القاتمة أنزل القدر قرآن إلى صراطك المستقيم ولا عليك قدري ومقدار